قصيدتي فاقت قصائد الكرام ولي تقود أبدا خير المرام قصيدتي فاقت قصائد الكرام ولي تقود أبدا خير المرام. Yàlla subhaanahu wa taala di julli ci yonentam bu tedd bi gën ji mbindeef Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. di leen ndokkeel mbokki jullit yi, di leen balu àq, di bale àq, di ñaan sun borom subhaanahu wa taala nangul nu weer wu tedd wi lépp lu ñu ci def ci ay jaamu yàlla, ci ay ngëneel, ci jëf ju baax sun borom nangul nu ko te jéggal nu ci suñuy rëcc-rëcc te nangul nu koor bi. mbokki jullit yi, ñu fas yéene fàttalante ci kàddu yu gàtt ak dénkante. weer a ngi nii woo xam ne yàlla nu ko digal ni ñu ko ciy jaamu, mu bokk ci juróomi ponki lislaam yi. weer la woo xam ne sang bu tedd bi wax na ne man saama ramadaana imaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqaddama min zanbihi. képp ku woor weer wi boole ko ngëm gu mat sëkk ak sellal, yàlla dana la jéggal say bàkkaar yu njëkk ak yu mujj. kon loolu lu rëy rëy la. Buxaari nettali na ci xadis itam ne am na buntu boo xam ne ñiy woor rekk ñoo fay jaar ci àjjana. loolu ngëneel lu rëy rëy la. ngëneel yooyu ak topp ndigalul suñ borom li mu ñu digal su weesoo weeru koor école la ci ñun, daara la ci ñun. ñu war fa jànge loo xam ne danañu jariñ suñ giirug dund jëm àllaxira. te ci yooyu mën nañ cee jàpp ci tënk ñeenti mbir yoo xam ne danañ ko jànge ci weeru koor. bi ci njëkk, sunu gëm yàlla ak wéetal ko ak jaamu ko te yàlla rekk tax. ndax nit mën naa woor ci bëtu nit ñi, kenn gisu ko muy lekk, kenn gisu ko muy naan, waaye mën naa nëbbutu lekk walla mu naan te kenn du ko yëg ku dul boroomam subhaanahu wa taala. kon nit ku woor yàlla rekk mooy tax ngay woor, ndax mën ngaa nëbbutu lekk walla nga naan te kenn du la gis, nit ñi defe ne woor nga. kon yàlla la ñuy wooral. koor danañu jàngal ne nit fu mu nekk ma nga ànd ak boroomam. wa huwa maakum aynama kuntum. fu ñu nekk rek suñ boroom a ngi ànd ak ñun. te koor danañu jàngal ne kon ñu gën a gëm yàlla, gën koo wóolu, gën koo ragal, xam ne fu ñu nekk ma nga nekk ak ñun di ñu gis te mënuñoo def dara walla ñu xalaat dara loo xam ne ump na ko. kon koor danañu jàngal tawxiid ju wér a wér ju sell sell. loolu nag su koor gi jàllee dañ ko war a jàpp di ko wéyal, di ko dundal, muy ragal yàlla, gëm yàlla, jaamu yàlla, wéetal sunu borom subhanahu wa taala. ñaareel bi, koor danañu jàngal nu ñuy suuxate makarimul axlaaq, jikko yu rafet yi, jikko yu tedd yi. koor danañu jàngal nan lañ koy suuxate ba muy màgg di gën a dëgër. xam ngeen ne muñ bind bu ñuy jàng ci koor la, te muñ jikkoy jullit la, jikkoy gëm yàlla la. ndax muñ mooy tax nga mën a muñ lekk ak naan. loolu di ñu jàngal ne nit dafa war a muñ lu jamono metti metti, lu jamono tartar, nit dafa war a muñ. li wolof naan mar wërta taxa naan sebet. nit kon dafa war a muñ te gore lu jamono metti metti. alal juñ ko dénk mu nangu caa muñ la mu ca moomut. alali réew mi ku ñu ko dénk nga nangu caa muñ la nga ca moomut. kon koor danañu jàngal muñ te yàlla wax ne inna allaha ma'a sabirin. muñ itam koor itam danañuy jàngal jeneen jikko ju rafet, muy jéggale ak jëllale. ndax xam ngeen ne dañoo digle ci koor xuloo sax ku koy def ak yow da ngay bañ a xuloog moom ne ko man dama woor ku ma xuloo. loolu jikkoy sang la, muy jéggale ak jëllale.
koor dana jàngale jikko yu rafet yooyu kon ñu war koo jàpp ba su koor gi jàllee ñu fexe am jikkoy sang yooyu ni ñu fexe woon ba koor gi ñu am jikko yu rafet suñ digganteeg suñuy moroom suñ digganteeg yàlla ñu wéy di am jikko yooyu. ñetteel bi koor danañu jàngal nu ñuy sellale sunu ruux nu ñuy laabale sunu xol ndax njàngum alxuraan mi nekk ci koor ak di ko déglu di seetaan tafsir di ko déglu di fekk naafile yi ñuy jàng alxuraan loolu day sellal ruux day sellal xol. njàngum xasida yi conférence yi di ci delloo nit ñi seen borom di leen ci xam-xam loolu lépp bind la boo xam ne dañ koy jànge ci koor ngir mën a sellal suñu xol mën a sellal suñu ruux. te koor itam danañu jàngal liñ ñu wax ne saytaane yàlla da koy tënk ci weeru yépp su weer wi jàllee de war nañoo mën a am suñu borom may ñu tënkal ñu saytaane ba tey. loolu nag niñ koy amee mooy jëfi koor jëf-jëfi koor mooy moytu lu bon moytu wax lu bon moytu jëf lu bon muñ ab safaan. jëf yooyu ñuy jëf ci biir koor suñ ko jëfee day mel ne yàlla danañu tënkal saytaane wéy di ñu ko tënkal kon loolu ab bind la bu ñu war a jële ci koor. sunu bakkan itam ni ñuy muñee xiif ak mar ci koor suñ jógee ci koor it war nañoo man di muñ lépp loo xam ne bànneexu bakkan la te yàlla gërëmu ko. àdduna ak bëgg àdduna ak lépp lu di demee war nañ ko mën a muñ niñ koy muñe ci biir weeru koor. koor itam danañuy jàngal nan lañuy xeexeek jàngoro yi nekk suñuy xol muy ay añaan lu mel ni rëy lu mel ne nay yooyu yëpp koor xam nañ ne nit ñi dañ ciy joxe seeni alal di ci rafetal seeni jëflante te yàlla tax loolu lépp nag war nañ ko mën a wéyal su koor gi jàllee. bokki jullit yi ñeenteel bi mooy fi may jeexale koor danañuy jàngal nan lañ war a jëflanteeg suñ moroomi jullit muy dimbalante te yàlla tax wegante te yàlla tax dimbale néew ji doole yi joxe ñam loolu lépp koor danañu koy jàngal ndax sunu réew mi gis nañ ne su koor jotee foo tourné ci koñ yi gis ñuy joxe café ci ndogu yi te duñ ci laaj dara di joxe tàndarma di joxe lu ñuy doge te duñ ci laaj dara te yàlla rekk tax. gis nañ jumaa yu baree bari te misaal bi ma ciy joxe mooy jumaay Tuubaa Muxaddamatul Xidma bis bu set ci koor gi lu ëpp 4 junniy ndogu danañ ko jox lu mat 4 junniy nit danañ ndogoo ca jumaa ja te duñ fay dara. fii ci Masaalikul Jinaan ci Ndakaaru itam lim bu toll noonu wala bu ko ëpp danañuy ndogoo ca jumaa ja te duñ fay dara. ak yeneen barab ak Baay Faal yi li ñuy def ay téeméeri bool di ko indi ñu koy séddalewaat néew ju doole yeeg daara yi ak ñi ko aajowoo. jëf yu rafet yooyu nag ñuy jëf ci biir koor yàlla lu mu gërëm la ndax mi ngi tagg ñi nga xam ne dañuy joxe ñam te yàlla rekk tax wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. kon daal ci tënk koor daara la woon ci ñun weer wi ñu war faa jànge loo xam ne benn luy dëgëral sunu tawxiid ndax xam ne liñ doon def yàlla rekk lañ ko doon defal kon nañ wéy lépp lu ñuy jëf ñu jëf ko te yàlla rekk tax wéetal sunu boroom bañ ko bokkaale ak kenn wala lenn wala dara. koor may nañu ñu tabax sunuy jikko yu rafet rikkuwaay nañ wéy di tabax jikko yu rafet yooyu. koor may nañu ñu xeex ak sunu bakkan ngir sellal sunu ruux ak sunu xol. koor may nañu ñu def ak rafetal sunu diggante ak sunu moroomi jullit ci dimbalante ak yu ni demee. loolu lépp nag ay bind la yoo xam ne xalsat nañoo jariñ sunu giiru dund jëm ëllëg yawmal xiyaama.
yàlla nu yàlla defal ak dégg ak topp rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab allahumma innaka afuwun ra'ufun rahimun tuhibbul afwa fa'fu anna wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Daarul Himma mool yi ñu def yitte di mooli xasaayid yi ma taamu